أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك ويكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين صدق الله العظيم takbir takbir masha Allah jërëjëf waaye ñu ngi fàttali ñëpp ne li ñu gën a yitteel mooy ne ñëpp toog te teewlu te dégloo loolu daal ñu koy ñaan ñëpp nag rawatina yéen ñii yor organisation yi bu imaam commencé daal na ñëpp toog dégloo man sax moo dégluwul na am ko ne ma yee déglool maa ngi leen koy ñaan beneen bi am na ay xéwal pour saare neeg sàlle nii ñu bañ a dem bu ñu paree borom xam-xam yi nee nañ muxtaaru sibaar bi yaatu na ñu toog teew ci ginnaaw maanaam ci fin bi am na ay kii yoo xam ne yu am solo lay doon ay surprise pour ñu xaar ko ñu bàyyi ci xel bon ñi def Seydina Omar mu présenté jëmm ji nga xam ne moo jógee Touba ñëw pour defal ñi waxtaan boo xam ne incha allah képp koo xam ne déglu nga ko di nga jëriñu ba déwén cër bi incha allah Seydina Omar. sëñ Pape ganiyun an taarif maanaam su waxee rek bu ko xamutoon di nga ko xam jëmm ji war a waxtaan ak ñun ci taxawaayu ndaw ci lislaam ma ne ndaw tem ku nekk munaasib ndax li baax ci àdduna ci lislaam lépp ndaw li ñoo ko fi beneen ba ca des moom mii gannaaw bu ko yàlla baaxee mu jàng alxuraan ba mokkam ci daaray Serigne Cheikh bi dem Mauritanie ci benn kulliya boo xam ne li ngay jàng ci ñetti at dañ la ko jàngal ci at dañ seen première dars ñeent fukki bayit ak benn nekk ko da koy tari ni ngay tare fàtte yàlla dogal mu jàng fa ba jàngam bi rafet mu ñibbi si Njaaréem bi mu ñibbisee defar tabla ca daaru Kokki bi jàngal ak Serigne Daara si ñamaat njàng mi nga gis mu soppeeku ci dëkk bi ak yi jëmm ji Serigne Daara yi sama classe bi bu teyee ñu dem bu teyee duñ dem waaye seen alañ ñag ma déggoon jamono ànd ak waa daaraat di dem moo tax nga gis ak yi yëpp concours ñu duma gars yi duma ñu métti gannaaw yàlla jàngi woon si ba yàlla dogal mu génn dëkk bi ñun ñu bëri ñu am ak réccu ci moom bu gàtt jotaay boobu ñu waxtaan ci mun nañu bu ngeen ko jàppee ak alxames de mën naa di ñëw di leen dimbali bàyyi ko Touba alxames ko jot yàlla dogal ñu taxawaloon ko bu ko def mu am gàllankoor moom ñii association bi mu sot dégg nga di ab tawul Quran ñu amaat initiative bi ñëw sama kër waxtaan ceeg man bañ paree ñu ànd ak waxtaan ak Serigne Cheikh ñu waxtaan dem suñu Habib Kane ñi amal ñu jumaa ja biñ calculé fi mu dëkk ci Touba dafa sori man mas naa faa dem réunion da ngay fay tax ay 3500 paasam aller retour bu toll ci ñaari junni ñu ne ku jàng si da nga indi wala téeméer ba mu yàgg ñu ne bari na ñett 200 sëñ ndaw mii ma ko doon laaj keroog bañ njëkkee dajale 200 amuñu ñaari junni fi ma toog man mii sama xel moo dem ci seen sow moo wax ko
ne ko dañoo bëgg alxames ju jot nga dimbalañ ci junne bu sëñ Pape passé wax ko ni yëf yi demee mu ne ñu alxames bu jot ci nen yi may jaay dinaa ci jox yàlla ñaari junni. alxames bii passé lañ tijjaat ñuy jàng ba koor gi ñëw ñu tëj bu koor gi jeexee ñu tàmbali waat man mii am naa bis boo xam ne bi ma teree ci moom mokkul moo tax maa delloo ma dem joroon garab ga di jàngat alxuraan yi njaareem ci rafetaay bi ci jaar yoon tey à 90% moom mii yëkkati ko li tax sax ñu nangu koo présenté waaye dañoo bëgg a wax nit ñi moom mii li muy def ci dëkk bi xam nga ne tukki dafa métti alxames bu jot nga bàyyi koo Touba ñëw doy ba oga dafa xaw a métti waaye xam-xam bi da koy jox ci xam ko ba pare ci laa biir ci sëñ Pape ñu nga ñaanal yàlla gudd fan ñu nga ñaanal yàlla yegg ni aw yoon yàlla bu la kenn ëpp la wilaaya ci réew yàlla na alxuraan teral yàlla na nga bokk ci borom wërsëg yu yaatu yi yàlla nga bokk ci borom yu ngi jaabal yi nga xam ne luñ ne allahumma yàlla def ko ñu nga ñaanal gudd fan ko ànd ak wér ku ko déglu da nga dégg xam-xam maa ngi ñaan yàlla ñun ñëpp ñu déglu ko te dégg ko buñ paree nag bu jeexalee ba may rambal am nañu ko fekkee wutoon maa ngi seen ñu bëri ñu ngi ñëwaat suñu mat daara ji dañoo góorgóorlu ba am nañ teene te ñoom dañoo am dong yu góor am yu jigéen xam nga daara ji mel noonu mënta am di kër foo mu am ay kër am ay appartement yu bokk jigéen ñi nekkee nii góor ñi nekkee nii su ma paree danaa ñëw ñëwaat si la dégg danaa la rabila rat si bu suñ Pape daane maa ngi ñëw alhamdulillahi rabbil alamin إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين ومالك يوم الدين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii te mooy bisub alquran ngeen jéggal ñu ñu jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi sunu sëriñ bii nga xam ne mi ngi ci sunu wetu càmmooy muy sëriñ Cheikh Gueye di ko ñaanal sunu borom taala bu sàmm ko te aar ko ak mboolem waa daara yu ko xam naa kon waxtaan wi dina xaw a nekk tari ndax lu bari li ñuy wax ci moom lañ ko jàngee noonu lañuy nuyoo kilifa yu ñu fi fekk yépp sëriñ Omar Cissé mi doon wax léegi nga xam ne buy wax ci ñun cofeel da ciy feeñ lool waaye ma ana illa xasanatun min xasanatikum in kuntu xasanatan su ma nekkee bi yiw daal ab yiw laa danga bu bokk ci seeni yiw yéen yi ngeen produire ñu ngi koy nuyu di ko ziare bu baax di nuyu mbokki sëñ daara yi fi fekk yépp ñu ngi fiy gis sëriñ Jiili sëriñ Alxaaji Ndaw mi yor programme bi ñu koy nuyu moom tamit di nuyu sëriñ Saïd Cissé sëriñ Adama Sarr mboolem kilifa yi waaye di nuyu jàmbaaru alquran boo xam ne yàgg na noo fekkante ak moom ci jataay bii te jëfam ak waxam yépp bëgg téere bi ak di ko liggéeyal di ci feeñ muy Cheikh docteur Amar Ñaa di nuyu sëriñ Ndaw bi jógee Thiès mbokk yi jógee ba Gàmbi di mbokki sëriñ Alhaaji ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm di nuyu mbokki dëkkandoo yi ñu fi fekk ñi taxaw daara ji te dar ko waaye nag di beral nuyoo nag kilifa gi nag nga xam ne moom la sëñ Cheikh doon wax léegi moo waral lépp muy sëriñ Alhaaji Si di sunu wëllëre woo xam ne bi ñu jàppante ba léegi mi ngi koy sàmm lu matul fukki fan ak juróom ci ginnaaw rek ñëw na ba daara ja ñu toogandoo waxtaan jataay bu yaatu ànd ak sëriñ bi Ndaw ñu ngi leen moom tamit ñu ngi koy nuyu di nuyu organisateurs yi waa sécurité bi waa abtaalul Quran ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom tamit ci seen taxawaay sëriñ Seen ñu ngi lay nuyu bu baax yow tamit di la ziare sëriñ Adama Seen mu mel ni comme niñ ko waxee fanweeri minute lañ ñu jox sàkku ci ñun ñu war a waxtaan ci thème bu yaatu
muy mawqifu shabab fi l mujtamaci l islami, maanaam rôle de la jeunesse dans la société islamique. ñu fas yéene def ko juróomi tomb, bu ci xajee, bu ci xajul it li ñuy waxtu wi may rek ñu nafar loolu. tomb bu njëkk bi dañ koy jëmee ci xamle lan mooy ndaw ak importance bi nga xam ne am na ko. tomb bu ñaareel bi dañ koy jëmee ci importance bi nga xam ne moom la ndaw am. tomb bu ñetteel bi ñu jëmee ko ci particularité yi nga xam ne moom la ndaw am, nga xam ne nit ki ci jamono boobu dong la ko am, amu ko ci jamono bu ko jiitu, amu ko ci jamono ba cay topp. tomb bu ñeenteel bi ñu jëmee ko ci préparation bi nga xam ne war nañ ko préparer ndaw loolu bu ñu bëggee li ñuy xaar ci moom mu mate ko, nan lañ koy préparer. tomb bu juróomeel bi bu fekkee waxtu yi dinañu ko may, ñu jëmee ko ci lor yi nga xam ne man laa gàllankoor ndaw li ba tax ko échec ci mission bi nga xam ne moom la ko suñu borom dénk société am di ko xaar ci moom. mbokki jullit yi, solo si waxtaan wi rawatina ci sunu société yi ñuy dund ñun en tant que Sénégal, nga xam ni nee nañu ANSD ci statistiques yi mujjee joxe 2023 75% ci sunu société ñi ngi am 35 ans jëm suuf, kon ay ndaw lañ ci ñoom nañ wax. waaye bu dee ci lislaam sax ba 40 ans, kon am na ñeneen ñu boolewul ci ndaw ñi ci seen statistique yooyu, te ci biir ndaw ñi lañ bokk. kon waxtaan woowu mooy waxtaanee richesse bu mag boo xam ne am nañ ko, su fekkee xam nañ ne lii richesse la. objectif waxtaan bi tamit day jëm ci nit ki mën a jëriñoo énergie boobu nga xam ne moom la ko yàlla di jox jamono bi mu nekkee ndaw, mën-mën bi, kàttan gi, xam-xam bi, su ko defee mu nekk loo xam ne njëriñ lay doon ñeel ko moom, nekk njëriñ ñeel li ko wër environnement bi, ay bokkam, nekk njëriñ ñeel penc mi nga xam ne ci lay dund. loolu mooy jubluwaayu waxtaan wi. bu ñu ñëwee ci première ponk bi mbokk yi, muy ndaw mooy lan? étape de croissance la boo xam ni nit ki daf fay jaar, bu ko yàlla bàyyee ak bakkanam daf koy romb. lu ñu tuddee maraxilu numu, boo demee ci ñi jàngale ilmu nafs dañ koy séddale ay étape. bokk na ci lu ñu tuddee ma qabla al milad, mooy nit ki bu sosoo ci biir way juróom wu jigéen laataa muy gane àdduna, ñu natt leen ko foofu fukki weer, nee nañu lu gën a bari. bu ca noppee gane àdduna am lu ñu tuddee marxalatul mahd, mooy nit ki su nekkee di nàmp, ñu natt leen ko foofu ñaari at, muy 24 mois. mu jógee foofu ñëw ci marxalatu tufuliyatu suxra, mooy nit ki fi mu nekkee gone gu ndaw a ndaw, waaye nag jugee na ci nàmp. loolu tàmbalee ci ñetti at ba muy am juróomi at. bu fa jógee ñëw ci marxalatul tufuliyatul wusta, mooy gone gu digg doomu, tàmbalee ko juróom-benni at ba muy am juróom-ñetti at. soo fa jógee ñëw ci marxalatu tufuliyatil kubra, mooy gone gu dëgër, nee nañu mi ngi tàmbalee juróom-ñeenti at ba fukki at ak ñaar. soo fa jógee nag ñëw lu ñuy tuddee sinnul murahaqa, loolu la ñuy tuddee adolescence, mooy kuy waaja majeur te majeuragul, muy étape bi gën a dangereux ci étape yi nga xam ne nit ki muy koy romb ci dundam. ndax da ngay tàmbalee xëcc ci pouvoir, di wóolu boppam, tàmbalee commencé rébellé wu contre l'autorité yi nga xam ne ñoo ko autorité woon ci dundam. su jógee foofu am fukki at ak juróom, ñenn ñu ne fukki at ak juróom-ñett, waaye bu dee ci lislaam li ëpp ci waxi borom xam-xam yi mooy fukki at ak juróom, mu dugg ci nag beneen étape
bu ñuy tuddee étape bu majeur foofu la ndaw tàmbalee mbokk yi. étape boobu mi ngi jeexee ci bu ñu sukkandikoo ci l'islam 40 ans. xëy na soo demee Nations Unies wala lu mel ni banque islamique nañ koy taarifee mën naa bañ a yegg foofu. taarif bi nga xam ne moom la ñuy jël mooy taarif bi nga xam ne moom la l'islam joxe ñi déggee ko ci aayay alquran yi déggee ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku dem na ba 40 ans hatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. su jógee ci 40 ans yooyu mbokk yi ba muy am 55 ans jàpp 60 ans loolu la ñuy tuddee marxalatul kuhula yaakaar naa mañu mus la ko wolof di firi. bu génnee marxala boobu dugg marxala bu ñu tuddee ash-shaykhuxa mooy màgget doon ab paa wala mu doon ab mère. ma jàpp ne marxalatul kuhula nag xëy na mag ñee ko créé ngir buñ génnee ci ndaw balaa ñëw mën a màgget ñi am feneen fu jaaraat waaye en réalité ku jógee ci ndaw rek dem nga ci mag. mbokk yi importance bi nga xam ne moom la marxala bii moo wax léegi am mooy lu tàmbalee 18 ans ba 40 ans da ngay gis ne mooy dundug nit ki ndax marxala yi ma wax yëpp mooy ci gën a yaatu. bu fekkee da nga ne mu ngi tàmbalee 15 ans mooy jël na 25 ans ci dundug nit ki mu nekk 25 ans yoo xam ni daf koo am kattan goo xam ne kattan jiituwu ko woon te ñàkk kattan moo ciy toppaat maanaam mënandi la def boo xam ne mënadi moo ciy topp te mënadee ko jiitu woon. loolu suñu borom tabaaraka taala moom lay junj ci aaya ji allahu alladi xalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. gis nga suñu borom ni mu tëjee aaya ji al alim mooy ki xam lépp waaye al qadir mooy ki nga xam ne mooy planificateur bi moo xam na ni planifier dund gi lenn lu ne fa mu koy placé. gis nga boo delluwaatee ci aaya ji suratu shura lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima innahu alimun qadir la ca teg. sun borooma moom asamaan ak suuf mooy bind lu ko neex mooy may nit ki ay doom yu góor dong wala doom yu jigéen dong wala mu jaxasel ko ay doom yu góor ak jigéen am ñu mu def ñu nekk ñu jël ndéer ñu munta am doom waaye lam ca teg mooy alim qadir mooy ki xam lépp waaye mooy ki mën a planifier dëgg nag. kon marxala boo xam ne marxala force la marxala énergie la bokk na ci solo si nga xam ne am na ko mooy moom dong la ñuy laaj ci biir maraaxil yi ma wax nii yëpp. nit ki du faatu moom ñu laaj ko na ko bi nga nekkee bébé ana loo defal yàlla wala bi nga nekkee gone gu dëgër loo defal yàlla bi nga nekkee paa wala mère loo defal yàlla. waaye ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam nee nañu nit ki dinañ ko laaj an shababihi fii ma afna ndaw li marxala bii ci lan la ko jeexal dinañ ko laaj. yeneen maraaxil yi laaj ñu ci leen loolu day wane solo si nga xam ne am na ko. waaye bokk na ci solo si mu am mbokk yi muy marxala profito la profito. orientation ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam nee na igtanim xamsan qabla xams bi mu koy lim dajaa boole shababaka qabla haramik. soo nekkee tout tànk nekk ndaw balaa ngaa doon màgget na nga profito ci li nga xam ne doo ko man boo nekkee màgget te nga mën ko ci jamono yi nga nekkee ndaw nga wàccoog loolu. nit koo gis mu réussir ci dundam moo xam ci wàllu religion la ci wàllu politique la wàllu social la réussitam boobu bi mu koy liggéey mi ngi toll ci marxala ndaw. koo gis mu perte dundam di matt baaraamam di wiccax pertange googu soo ko analysé woon ndawam dong la sàggane. kon marxala irtinaam la. waaye bokk na ci solo si mbokk yi mooy jaamu yàlla ak ndaw dafa am solo. dane ko yaa laytani fiiha jaza
yaa layta akunu hayyan xiina yuxrijuka xawmuk ak a neexoon mission bi fekk mu dëgër am kàttan ak a neexoon mu dund yàlla bàyyi ma fi ba bis bi la say nit di la génne ci dëkk bii nga dëkk ngir li ngay woote su boobaa dinaa la ndimbal lu ñëpp teg bët ndimbal lu fës lu dëgër waaye xoolal mébét bi bokk yi daf ne ko ak a neexoon ma nekk ku dëgër gis nga bu ko fi fekkoon fekk mu am 90 ans ñuy torturé Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay ñaan dong la ci mën bu dee ko am kàddu mu mën koo naqarlu waaye lu ñuy tuddee mutation soppi société bi léegi mu yor beneen xar. taw doo nga ko mën amul keneen ku ko mën mag ñi mën nañ koo mébét mën nañoo def seen planification mën nañ cee ñaan mën nañ cee wax mën nañ cee orienté waaye sottal ko ci ndaw ñi dong lay amee boo leen ko bàyyee woon ñoom kese du mën a sotti kon loolu ci particularité yi nga xam ne ndaw am na ko la bokk bu bokk ci particularité yi ba léegi mooy étape bu dangereux la jamono bi nit ki nekkee ndaw day vulnérable day nekk ku exposé wu ci tentative yi nga xam ne moo ko wër day neex a influencé lu tax mooy day wër moom identité am kan la war a doon bu nekkee ci tool ya doo nga gis kuy téye machine téye bu rafet kookoy nekk idoolam na muy téye machine ak wala na mu solee mbaxanaam sax noonu lay dëgg di solee mbaxanaam bu ñëwee ci conférence bi fekk ku jàng alxuraan ju neex bu ñibbee mu ngay xool na muy def ba jàng alxuraan ju neex bu seetaanee lamb ji gis ku bëree bu rafet mu bëgg nekk mbër bu seetaanee football bi gis ku football bu ko yéem mu bëgg nekk footballeur nga xam ne jamono boobu dafay wër moom mooy kan la war a doon léegi nag moo tax yàqkat yi ñi nga xam ne lii seen yitte mooy rabaisser suñu société ndaw ñi ñooy seen cible parce que xam nañ vulnérabilité boobu ci ñoom dañuy ñëw fexe ba defar benn ndaw wane ko comme modèle ci ay caaxaan ñi mu xëcc ndaw yëpp jëmee leen ci caaxaan gis nga société boo xam ne fexe nañ ba mabbu kër yi ñu seetaan leen ci ñëw ci soxna si ne ko yow soo toogee fii di ëmb ko indee ko yar loolu day tekk ni dañ laa desal ginnaaw dangaa war a génn dem wuti dem liggéey yi te loolu ñu ko tàmbali depuis seen maanaam ci 15e siècle lañ commencé di wax loolu ñu ko gën a jigee nag ci 19e siècle bi nga xamee ne guerre mondiale bi jeex na ñu bëri faatu ci góor ñi ñu soxla ay main-d'œuvre ñu fexe ba nax jigéen ñi pour génne leen ñu dem ci industrie yi pour liggéey yi ñu dem tuuti ñu ne égalité léegi salaire bu góor gi di am moom lu jigéen gi di am loolu moom c'est normal l'islam noonu lay doxee ñu dem tuuti ñu ne parité romb nañ émancipation yooyu ñëpp ñoom dañoo xam ne kër soo bëggee yàq société yàqal kër gi léegi soxna si bu génn dem liggéey góor gi dem liggéey ñu bàyyi xale yi ak ñañu jàpp pour ñu liggéeyal leen kooku am na objectif ci yar xale bi amu ci objectif na fexe ba bu mu jooy bu mu xiif bu mu mar yooyu jur mooy am objectif ci yar xale bi ne lii laa bëgg mu doon lii laa bëgg mu mel nii laa bëgg muy waxee nii laa bëgg muy jëfee réussir nañ loolu bi ñëwee ci wàllu njàng mi ñu ginnaawal ko jàngalekat bi mën a jàngale fukki at du am kër gu mu dëkk bu nuyee du am oto bu mu war nga gis koo xam ne muy ci beneen majaal du mu tudd benn majaal ñaari at dong mën na fa liggéey am kër ci place yi gën a jege am kër fii ci réew mi am oto bu rafet kon njàng moom ginnaawal nañ ko loolu sax bi may wax sax ne jàngalekat bi ak salaire am maa ngi ci jublu ñay jàngale nasaraan maanaam français boo ñëwee ci daara ji moom da ngay ruus loolu moom doo ko mën a nettali sax ndax dafa kersoon kon wàllum njàng daaneel nañ ko foofu mu defee ñu lan diine ak penc mi ñu ñëw attaqué diine ndaw gi su fekkee waajuram do maanaam rôle bi waajur bi war a joué wu ko école bi rôle bi war a joué wu ko mu def penc mi ak diine ji rôle bi war a joué wu ko ndaw looy am ndaw boo xam ne day xëy suba ba ngoon nekk ci fo ak caaxaan bu guddee mu sangu changé façon fo bi xam nga dafa xëyoon di calzo kër xaw ma yooyu noonu nekk ci ba ngoon mu dem salle de musculation defar yaramam ndax pour bëgg a jekk fo mi muy fo pour bëgg a attirer ñi nga xam ne ñoom la soxla ñooy cible bu guddee mu sangu changé beneen façon fo yi ndaw boobu lan la ñuy xaar ci moom mu apporter ko boppam moom avant ñooy juróom ay mbokkam pencil moo tax yàqkat yi xam nañ bu baax
lu ñuy def. kon vulnérabilité boobu ci ndaw loolu ci particularité yi nga xam ne ndaw am na ko ci la bokk. mbokk yi mu bokk ci particularité yi mooy ndaw ñi dañoo bari wax nañ ko léegi, mooy ñoom ñi ngi compter ci suñu société 75%. kon ñu nekkul ndaw ñaata la téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom dong ñoo ci yoru âge ndaw. xoolal jotaay bi moo la koy wan, jotaay bi ñu ëpp ci ñu fi nekk man nga ne 80% ay ndaw lañ. kon loolu ci particularité yi la bokk. ñu gaawal ñëw ci formation bi nag. njàng mi gis nga ndaw suñ ko bëggee bu jariñu faw ñu jàngal te ab njàngale boo ci effacé sa borom njàng muy gaañ dong lay doon. gis nga mën naa mel ne luy defar ñuy xool naan lu ngay defar, waaye fa muy mujj kii jàng ci boppam moo ci njëkk gaañ yi daa ci keneen di gaañ. ab njàng dafay njëkkee ci tuuru sa borom, iqra bismi rabbika alladi xalaq. mbokk yi bu nit ki jàngee xam diinam ba pare jàng ci alxuraan lu ko yàlla wërsëgal lu mu bëgg a jàng lu baax la, wala mu boole jàng diinam ak jàng addunaam. balaa muy mesure li mu waroon a xam ci diine mu xam ko, waaye njàng moo xam ne dañ cee avancé diine. yooyu jur yi mën naa ñëw ci kër gi, waaw ana xale yi def nañ seen nu mu tudd exercice yi, ñu ne waaw, mbaa añ nañu nelaw nañ ci bëccëg bi, ñu ne waaw, waaye julli nañ nag ndax jàng nañ alxuraan, loolu seen yoon nekku ci. kon njàng mi mënut a ñàkk muy xam-xam boo xam ne xam-xam buy jëriñ la te jiital lañ war a jiital al aham fal aham. xam-xam yëpp am njëriñ bu dul buy lore, waaye nag dañuy ëppante solo am boo xam ne moo nekk priorité ci beneen xam-xam bi, kon boobu lañ war a jiital balaa ñu cee teg beneen. imam Malik dañ kaa laaj ne ko jamono jàng kañ la jamono jàng, mu ne mooy bi nit ki gënee àdduna ba ba muy dajeeg boromam. ñi laajaat ko ne ko su fekkee nit ki dañ koo teg pour war koo rey i'dam, pour war koo atte rey, ñu may ko occasion pour mu jëf benn jëf, lan la war a jëf? mu ne mooy na sàkku xam-xam. ñu ne ko ah mais bu fekkee dañ ko rey ni muy jëfee xam-xamam bi, mu ne sàkku xam-xam bi jëf la. imaamu Shafii nee na jóg jàngi xam-xam moo gën fanaan ci der bi di naafila guddi ba bët set. am na ku ko woy al ilmu xayrun min salaati naafila wa qad qada allahu bi rizqin kaafila. kon ndaw buñ ko bëggee waajal la jiitu ci moom mooy nañ ko jàngal mu xam diinam xam boroomam. gis nga l'islam dong moo réussir ci lu ñu natt leen mbir yi, même ne fa nga ko war a teg amul beneen organisation, beneen système, beneen planification, wala boog nga ne beneen civilisation boo xam ne réussir na ci lenn ne fa nga ko war a teg. l'islam daan la yàlla ca kaw bu ko boolee kenn, àq bii la am nga jógee ci mooy yonent bi saa salaam, àq bii la am nga jógee ci mooy ñi ngay dundal sa waajur, àq bii lañ am ci yow. kooku l'islam dong moo ko réussir, amul foo mën a jaar nag ba xam ko ba doo ci juum. kon ndaw li dañ koy jàngal jàng moo xam ne dañ ciy jiital njàngum boroomam tabaraka wa taala suñ bëggee mu jëriñ. waaye formé ko, yar ko. njàng mi dafa war a ànd ak yar. xam-xam bi lu mu bari bari bu ànd ak yar, ki jàng xam-xam bi mooy ci njëkk gaañu balaa mu ciy gaañ keneen. xam-xam yar moo koy gunge, yar moo koy rafetal, yar mooy tax mu nekk lu am njëriñ. kon yar boobu du mën a ñàkk ci njàng mi, rawatina ki nga xam ne moom mooy ndaw. yonent bi alayhi salaam joxe na exemple yu bari ci jàngal ndaw. dañu wax Abdullah ibn Abbas naan ko yaa gulaam inni uallimuka kalimatin ihfadillaha yahfadka. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy wax xale boobu toogoon ca biir mag ñi di lekk mu naan ko yaa gulaam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika, boobu tout tànk la. kon li nit ñi war a yittewoo tey bokk na ca mooy ni ñu fexee ba ndaw yi kenn bañ a toll ci jàng te ñàkk jàng. 7 ans yu njëkk yi moom jàng parcourir mokkal, yeneen 7 ans yi ci topp ñu jéem muy comprendre, yeneen 7 ans yi ci topp ñu jéem muy am formation lu mu mën, soo ko boolee mu jox la 28 ans responsabilité boo ko dénk mu yore. waaye nag waa daara ji ñoom jàmbar lañ, léeg-léeg nga gis borom 26 ans 25 ans yor responsabilité yu rëy. gis ngeen seen daara bi ñu gaañ fan yi Touba 26 ans la am, 26 ans yor na daaraam ci këram, yor fa soxnaam. loolu c'est précoce na vraiment, macha allah.
waaye gis nga lii boo ci tëbee benn problème am bu waree jàng ñu war ko yar yaruñ ko war ko formé wuñ ko ëllëg responsabilité bi moom dina ñëw ci kawam day ñëw mu jël ko wala mu bañ koo jël mu jël ko ak nan ko war a jëlee wala mu jël ko ak nu mu ko war a jëlee waaye responsabilité ala kulli xaal ku nekkoon doom di nga nekk bàyyi bu la fi yàlla bàyyee ku nekkoon ci kër bàyyi di nga mujj yor sa kër say doom nekk fa kon jàngal gi ak waajal gi mënu caa ñàkk mbokk yi buñ koy yar bu ñu bàyyi benn jaanib ci jawaani bi léeg-léeg loolu problème lay doon nit da ngay yar dundam yar ruuxam yar xelam yokk ci xam-xam ruux gi mooy jaamu yàlla gi yar bakkanam mu am jom am fayda am fulla lam war a nekk mu nekk ci waaye suñu bàyyee benn jaanib ci jawaani bi rek dañuy am problème ñun nag problème bi gën a am mooy jaanib bi ëpp solo moom la ñuy bàyyi mooy ruuxaaniya bi mooy côté suñu borom bi woykat bi nee na suñu borom tabaaraka taala fa yaa laytaka tarda wal anaamu xibaabu fa yaa laytaka taxlu wal xayaatu marira fa yaa layta bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu ida saxa minka alwuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu nee na sama borom sama digganteeg yow bu rafetee yeneen yi amul problème sama digganteeg yow bu dundee yeneen yi amul problème sama digganteeg yow bu kóllëre gi ak cofeel gi dëggoo yeneen gi des yëpp wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu kon faw ñu yar ko ci wet googu xool ña muy àndal ay xaritam kon comme dañuy profité ñu ñëw ci responsabilité yi mbokk yi ndaw il faut mu jël responsabilité gis nga l'islam ji ñuy dund l'islam bii qaama ala aktaafi shabab ci kaw joggare ndaw yi ci la taxawee yeneen bi daal saa salaam bi ñu koy yónni saxaaba yi nga gën a xam ñi gën a siiw man nga ne ñu njëkk wuyu si daaw bi yëpp amul ku jigéen marxala ndaw paa yi ci mujj gi lañ dugg ak meer yi gis nga Zubayr ibnu Awaam bi muy dugg ci lislaam boobu fukki at ak juróom la am Talxatu ibnu Ubaydillah bi muy dugg ci lislaam boobu fukki at ak juróom benn la am Saad ibnu Abi Waqaas bi muy dugg ci lislaam boobu fukki at ak juróom ñaar la am Arqam ibnu Abi Arqam bi nga xam ne këram moo nekkoon daara ji boobu fukki at ak juróom benn la am Ali ibn Abi Talib fukki at la am Abu Bakrin fanweeri at ak juróom ñett Usmaan ibnu Affaan am fanweeri at ak juróom benn Omar ibn al-Khattab nee nañu fanweeri at ñii ne ñaar fukki at ak juróom ñett wala boog ñaar fukki at ak juróom benn Muaz ibn Jabal bi muy dugg ci lislaam ne 18 ans la am gis nga bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yónni mu war a jógee Madina ànd ak armée boo xam ne moo nekkoon kilifa ga war a dem Yaman Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko yëpp naan ko innaka tadhabu ila qawmin ila ahlil kitab yow yaa ngi jëm ci nit ñoo xam ne dañ leen a joxoon téere boo demee li ngeen njëkk woon nekk ñaari baati seede yi soo ca noppee nga tegal leen ci julli boo ca noppee nga tegal leen ci asaka joo xam ne yow yaa koy jël ci sa responsabilité delloo waat ñu ko moom te Muaz moom bi muy génn àdduna 33 ans la am def na fi lii yëpp gis nga bu ñuy waxtaanee ci wàllu ndaw di dem ci saxaaba yi ak dunduk suñu mag ñu baax ñi dañuy am kersa ñun ci fii toll ñun ci ay at ba léegi bu nit waxee ne xale la sëñ Omar si léegi moo wax ne xale la xale waaw ban xale nit dana am fanweeri at toog ci ñi naan la xale nga l'islam sunu yaay Aïcha 2210 hadis la solo à l'âge de 10 ans lañ ko jox Yonent bi saa salaam ñu ne 8 ans mu nekk Yonent bi saa salaam 10 ans Yonent bi bàyyi ko fi ba am ñaata 20 ans mu solo 2200 hadis xoolal xale boobu fa mu toll woon ak li mu téyel l'islam li ñu téyel ñun ñaata nit ñooy julli ci julli boo xam ne ci hadisu Aïcha lañ ko sukkandikoo ñaata nit ñooy yor mu wér ci hadisu Aïcha lañ ko sukkandikoo ñaata nit ñooy joxe azak te pourtant loolu bu ñu ko xoolee ak yomb gis nga 10 ans 2210 hadis matul journée hadis matu ko at bi 365 jours la bu ñu ko xoolee 221 hadis lay doon par an kon matul journée bu nekk hadis waaw léegi ñun soxna yii lu tey ñu mën a mokkal bët bu set benn hadis 10 ans bu nekk 1210 hadis 1210 hadis boo ko mokkalee ci majaalul fiqh moom faqih yi ngay doon boo ko comprendre
boo ko mokkalee ci majaalu tawxid yow moom su boobaa expert ngay doon ci wàllu tawxid boo ko mokkalee ci wàllu jihaad ci wàllu axlaaq kon problème yitte la Seyd ibn Saabit mi dajale alquran xool leen responsabilité bi mbokk yi alquran ji gën a yi doon jàng processus bu yàgg la l'islam continuité la yàlla di wàcce ay téere ba mat 104 téere wala 103 mu wàcce benn bii moo ko tëj beneen bi ñëwaat responsable bi nekk fi ba jamono su borom ne ko soxla naa la mu dem wuyu ji boromam ñu teg ci ca at moomu même at moomu problème am Aboubacar ne léegi alxuraan bi dañ koy dajale ñu ne kan lañ koy jox ñu jox ko benn ndaw boo xam ne li ko qualifié pour mu mën loolu Aboubacar daf ko tënk ci ñett yi daf ne ko innaka rajulun shabun aqil yow day góor nga goo xam ne waxambaane nga te ku am xel nga doy nga ba ci mission bi xool mission bi ni mu réyee nga dajaleen umma bi lu mottali 103 téere yooyu nga xam ne moo fi des ba yombal xiyam aaya boo ci bàyyi kenn dootu ko jàng aaya doo ci yokk ñu di ko jàng responsabilité bu toll noonu ñu jox ko ndaw kon ndaw yi faw ñuy jël seen responsabilité lu ko mooy charge fardo la ñu doon ci société bi Jarir li mu doon wax naan maza tara fi ayaalin qad darimtu bihim lam uxsi addatahum illa bi addaadi kaanu 80 aw zaadu 8 lawlaa rajaauka qad qattaltu awlaadi Jarir moo doon wax loolu nee na man lan laay defati ci njaboot boo xam ne seen bëriwaay kenn mënu ko lim xanaa koo xam ne expert la ci wàllu comptable la moo ko mën a lim mat nañ juróom-ñett fukk yu teg juróom-ñett 88 enfants yoo xam ne am naa ko amuluñu benn njëriñ mu ngay jooy loolu lawlaa rajaauka qad qattaltu awlaadi la ci rek bu taxutoon ak yaakaar ji ma yaakaar sama borom dama yaay samay doom loolu lu koy waral mooy ndaw loo xam ne dafa bàyyi responsabilité mooy indi charge boobu ak farde boobu ci société bi mu bokk ci formation bi ba léegi mbokk yi mooy ñu xoolal leen ñan la ñuy àndal scientifique yi nee nañu baay yaay mbokk mag rak baay tax imam bi bayaan ci jàkk ji wala muy xutba ki nekk ci télévision bi di joxe ay leçon morale ñoom ñëpp seen impact ci nit ki weesuwul 40% yeneen 60% yëpp mu ngi bàyyi ko ci nit ki que muy àndal bëri na ndaw luy jàng luy tux ci moromam la ko jàngee bëri na ndaw lu fonkatul julli ci moromam la ko gisee balaa ngaa wax moromam sax léegi-léegi ci way juram bëri na kuy saaga ci way juram la ko jàngee bëri na kuy wax lu dul dëgg ci way juram la ko jàngee ndax dégg na ñu woo ko téléphone ana foo nekk mu wax bërëb boo xam ne nekk fi muy dégg su boobaa day jàpp ne lii dara nekku ci kon faw ñu leen di xoolal ay àndandoo yoo xam ne àndandoo yu baax lañ àndandoo yi nag ñett am na àndandoo boo xam ni nit ki laa yastaxni anhu abadan maanaam jamono bu nekk dafa war di ànd ak kooku waroon tàqalikoo lu toll ni tarfata ayni kooku mooy koo xam ne dalaa amal njëriñ ci sa diine di la ko jàngal wala di la jubbanti wala di la yar tuddee ko sëriñ bi tuddee ko noo ko mën a tuddee kooku wàccuwaayu lan lañ koy jox ñam ni nit ki mënta ñàkk jëfandikoo ñam noonu la mën a ñàkk jëfandikoo àndandoo boobu am na beneen àndandoo boo xam ni àndandoo tawat lañ koy jox nga xam ne nit ki soxla ko ci dundam nit bu gisee tawat ne fii mbas am na fa dafay daw am na àndandoo boo xam ne àndandoo saafara lañ koy jox mooy ordonnance nit ki daf koy jël temps en temps mu feebar bu wéree mu bàyyi ko mas ngaa gis ku wér kàkk dem ci pharmacien bi ne ko bindal ma ordonnance woykat bi woy na ko nee na fannaasu minhum dawaun fattaxidhu lahu ilayhi taxtaaju axyaanan fa axyaana wa minhum kalgidaai dahra tatlubuhu fa lastu anhu ganiyan aynama kaanu wa kam axin lasta muxtaajan lahu abadan kaddaay yashqa bihi l insaanu azmana kon faw ñuy xool nit ñi ka ñuy àndal waaye bàyyi sa doom fexe ba créé ci kër gi yow boo xasee yegg si fas sa kanam ba kenn du la jëmee xale yi dañuy bëgg a génn dem doxi waaye da ngay fexe nekk waajur woo xam ne bu duggee ci kër gi mu nekk feet waaye waajur woo xam ne bu génnee ci kër gi mu nekk feet ngay gis nag te buñ demee ci seen bërëbu liggéeyukaay yaag soxna yi ñu dajale ak yooyu dañuy neex deret lool daanaka seen bëñ yi foofu ngay xamee ne ndege ñi am nañu ay bëñ dañuy reetaan ndeke su ko defee ñu ngi signalé ne waxtu wi jeex na xam naa desoon na benn tomb muy lor yi nga xam ne mooy am ci société bi waaye dañ koy ñaan ngeen jéggal ñu ko bu fekkente ne kon ndaw li sàgganee nañ ko lor yi nga xam ne mën na koo lor ñu ngi jéggalu bu baax ci
kàddu yi rawatina ci kanam kilifa yi di ñaan suñu borom taala lépp lu ci jub mu defal ñu ko mu nekk njariñ lépp lu ci nekk ay déggate ak njuumte mu jéggal ñi ko in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu